Rewmi 24 TV. gis nga le 16 mars 2023 bii ñu jëm ci la ñu nar a respecté Ousmane Sonko ba faaw ci lañ ko nar a xeebe ba faaw le 16 mars 2023 bii ñu dem procès Mame Mbaye Niang Prodac bii na gaa yëpp jugwaaj plus de 2 millions personnes la gaa yi di wax waaye lu mun a nekk la ni ñu koy defee nag mooy ci gox par gox région par région ñu waajal ko bu baax te xam ne fii lañ ko mun a yebe fii lañ ko mun a bàyyee ba faaw ndax ñoom fi mu toll nii xam nañ ne février 2023 ñëw na ba pare léegi Ousmane Sonko le 16 mars bii procès ñoom pare wuñ pour renvoyer war fa lañ nar a xaroo def li ñuy def xaru lañ ko mën a tuddee xaru bi nag mooy dañu fexe ba génne ne Ousmane Sonko yoon condamné na ko lii du mën a bokk ci ay élection bu ko defee Macky Sall ñaar yi nga xam ne moom moo nekk ci boppam libéré na benn bi moom mooy Sonko du nekk candidat loolu ba beneen bi ci topp mooy troisième candidature bi nekk ci boppam nga xam ne heure bu yeewoo moom lay gént moom lay xalaat naka lay def ba posé troisième candidat fii ci Sénégal te coow di jib loolu nag doon lu difficile ci moom Macky Sall loolu rek moo ko tere nelaw ndax boo xoolee troisième candidature moom force da koy def ay bakkan dina turu mais dina dem xanaa day dem ñu dóor ko dóor yu rëy mais Macky Sall kenn mënu koo tere dem fan ngeen koy xamee mooy kilifa diine yii nga xam ne Macky Sall mi ngi def ay campagne tournée économique bi muy def jamono yi mi ngi Sédhiou gis nga mbooloo ma nga xam ne ñu ngi koy topp te ñoo xam ne ay corrompu rek lañ leen def corrompu dañ leen fay xaalis bu weex tàll jox leen ay t-shirt pour que ñu mën di accompagner kii nga xam ne mooy président Sall fu mu jëm. troisième candidature am dina ko jàllale conseil constitutionnel bi xanaa gisul ne magistrat ak Macky Sall ni mu sensé moo lay leer ne procès Mame Mbaye Niang bi ñu jëm ak conseil constitutionnel bi ñu war a def yëpp ñun xam nañu ko mi ngi ci bopp Sénégalais yi ñoom dañoo yaakaar ne ñoom ay nit Sénégalais yi ay ndox lañ ñoom loolu lañ jàpp fi mu toll nii waaye barke la ilaha illallah bés bu juumee ba rejeté candidature Ousmane Sonko fii damay ragal li des ci nguuram bi du egg lu des ci nguur Macky Sall gi mun na bañ a egg su boobaa. parce que Ousmane Sonko pendant des années ñu koy diaboliser di yàq dërëm di ko accuser lu nekk ñu ngi koy jël di ko teg ci dërëm dem ba finalement ñu xam ne perte nañ dossier Adji Sarr bii viol amatu fa parce que daanu ba xalan ko ñu retourné indi bu Mame Mbaye Niang bi gis nga ni mu porté plainte ak bi ko procureur jëlee ak bi ñu ko accéléré lañ ko def teg commencé convoquer sa waay li ñu bëgg rek mooy wax jo nga xam ne moo ngi ci seen biir te ñoom ñi wuñ koo fësal mooy Ousmane Sonko condamné nañ ko lii lu mën a bokk 2024 moo tax ma ne patriotes yi mobilisation bu am doole si février bi moom la ñuy xaar bu kenn yoxal bu kenn di nelaw gis nga ko ni ko Ousmane Sonko waxee ñun nekkuñu ci jamono xonq ay bët ak a toog di wax rek ku yoroon liggéey na tëj palaasam te dem liggéey te dem ca manifeste te dem bëgg ji Sonko ci procès ba parce que moom li mu war a wax lépp def na ko def na testament bu yàgg patriote yi nag ñoo ci des bu dee bëgg nañ suñu réew nag bu mu ñu gën a gore parce que dañoo jaay bakkanam fi mu toll nii dooleem mu ngi ci population Sénégal loolu moom moo waral ñuy ñaax le 16 mars 2023 bii bu kenn des suñu sànni mbaat na tag am na ñuy wax sax dañuy fanaani le 15 ñoom dañuy dem fanaani cité kër góor gi loolu la it baax na ñi ngi wax ne dañuy fajaru ci région fu nekk ñu ngi fa nar a jóge waaye loolu foofu la combat bi foofu la maximum daal na ay junni nit génn fees del tribunal parce que Macky Sall bu génnee xool rek gis mbooloo mi mu xaw a como rek dafay gën a am fit mais bu xoolee gis mbooloo mi ñëpp génn rek da nga gis dina woo si dinañ xool naka la ñu war a defaat dana renvoyer waat projet te renvoi bi ñu koy defaat mooy gën a bonaat ci ñoom parce que mi ngi gën a jegasi di gën a jegasi te am na mois boo xam ne bu ñu fa toll Ousmane Sonko bu demee rawatina ne nemmeeku tuuram bii bu ci génnee la ñu ci topp mooy campagne 2024 la ñuy dugg campagne présidentielle 2024 bientôt dafay démarrer gars yi ñu ngi commencé ay meeting ñi ngi commencé di génn ñi war a bokk ñi warul bokk lépp ñi ngi commencé. Macky nag fi mu toll nii gis nga bu demee ba jaaxle dëgg-dëgg xam nga lu mu mën a def dañuy accepté Ousmane Sonko mu bokk. waaye moom si jëm boppam moom Macky day bokk te xam na ne bu bokkee wallaahi mënul gagné ay élection léegi li mu bëgg mooy sàcc élection yi
gis nga bu bokkee comme ni mu ko defee woon ci 2019 téye résultat yi téye ko ba une semaine ñu jékki-jékki jël publier ko daal di ne am nañu 57% Ousmane Sonko li Idrissa Seck lee jël ay chars de combat ak militaire police gendarmerie partagé ko ci dëkk bi ba kenn ñemewul génn sëqat mu jaafa jël deuxième mandat am léegi nag Sénégal bi ñàkkaatee fayda ba mu ñëwaat di wax troisième mandat am fii ma xam ne Sénégal yi kon moom béye boo rek sa waay ñu takk suñuy séer ñun ñëpp te dox Macky Sall mu takk ndigam parce que lii dafa yomb. kon nii la cas bi demee amul magu Pastef amul jigéenu Pastef amul booyu Pastef na ñëpp mobilisé wu ñu ñëw commencé ko ci parti bi membre fondateur yi ñoom Bassirou Diomaye Faye ñoom Abbas Fall bu kenn des na ñëpp ñëw bu kenn des kër ga wala mu toog naan damay zappé télé di xaar di ko seetaan télé wala nii wala naan na ñëpp ñëw ñu gunge ko ñu gunge Ousmane Sonko mu dem tribunal bii nii mooy seen sanitaire nee naa leen le 7 février bii ñoom instant bii li ñuy def yëpp def nañ ko ba pare toog nañ di déglu di xool ndax sénégalais dina génn wala du génn parce que ñoom gëm nañ ne war nañ ko mën a def ca coow du jib ndax gis nañ ne jàpp nañ ko fi fan yi dugal ko ci seen oto windeeloo moom ba mu neex la ñu ñëw ne ko cëpp bu biir digg buntu këram loolu nag daf leen di may fit ndax leen ci jublu mooy woon sénégalais yi ne kii buñ ko bëggee jàpp dinañ ko jàpp buñ bëggee def lii buñ ko def lii noonu loolu lañ gëmloo sénégalais yi fi mu toll nii te loolu waratul am Sonko dutuñu ko bàyyi muy libre ci gars yi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg a faagaagal ba ci ñu ko nangu benn yoon pare nañ nag pour teg suñu bakkan comme moom def na testament ñun def nañ suñu testament bu yàgg di xaar le 16 gars yi le 16 bu leen des ginnaaw le 16 la ñëpp ñëw na mel ne toq su bënn saañ ba réer le 16 bii nii ci la ñu gën a respect Ousmane Sonko ci le 16 bi ci lañ koy yebee waay naan gars yi génn leen patriotes yi génn leen 2024 ñëw na ba pare li des bëriwul bu ñu sàggane suñu président bii depuis 2014 ba 2023 ñu nekk ak moom dem ba à la fin ñu nar koo yàq ci lan kenn ku ne topp sa intérêt yi bopp ñuy toog ca plateau yi ñi nekk ci seen liggéey ñi nekk ci internet bi di connecté wu di xool naan na gars yi dem ak di partagé toog fi nga toog bëgg nit ñi dem te yow demoo loolu du sotti ñëpp dañuy jug bàyyi seen yitte dem gunge Ousmane Sonko gunge ko mu ñibbi gunge ko mu dem loolu la ñu wax gunge ko mu ñibbi gunge ko mu dem loolu moom mooy yoon na gars yi yëpp pare soyez pare lillaahi wa rasuuli gars yi suñu avenir ci 2023 bi ci lañ ko mën a ñàkkee ci la mën a baaxee ba faaw parce que fi mu toll nii ñoom waxatuñ ay waxu projet Adji Sarr xam nañ ne loolu instant bi yàqu na léegi waxatuñ ay waxu yoon am na fii injustice bi ku ne xam na ne moom moo am ci Sénégal léegi la ñu bëgg mooy jaay ko doole fexe ba du bokk ci ay élection ndax xeex bi fi mu toll nii dafa ci côté yëpp la ndax boo xoolee yeneen médias yi ak yeneen TV yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal télé yëpp dañuy xeex Ousmane Sonko ci pet bu ngeen weddee ngeen xool waa Sen TV jamono yi ni ñuy xeexe lu leen Sénégalais yi xamewul woon jamono yi moom lañ nekk di def ñoom waa Sen TV seen journaliste yi li ko waral nag mooy dañuy xeex contre Ousmane Sonko ndax jàpp nañ ne Ousmane Sonko bu demul élection Bougane Gueye moo fay sës moom la ñuy fal comme nañu falee woon Macky Sall heure 2012 loolu lañ jàpp loolu leen Bougane gëmloo moo tax suñu doon ni ñoom dañoo sensé stratégie wëlbati gisoo seen revue de presse yi dañ koy defee lu nekk la ñuy def suñu doon nii pour Ousmane Sonko yàqule du mën a bokk ci élection ndax naafiq yi suñu toll nii bu ngeen déggee ñi ngi ci plateau yi li ñuy wax mooy kenn xamul kan mooy bokk ci ay élection la ñuy wax kenn xamul kan mooy bokk ñu ne xamuñu ne Sonko dina bokk xamuñu Macky Sall dina bokk Karim Khalifa amul kenn koo xam ne candidat kiram jamono yi mun nañ assuré na dina dem loolu yëpp naafiq la Sonko day dem ci nii wala ci naan day dem ci élection te élection yi mu dem billahi wallahi incha allahu rabbi premier tour deuxième tour du am xaw ma nag Macky dina bourle dem ci troisième mandat am bi waaye Ousmane Sonko bés bu demee élection maa ngi waat ci Rasulullah premier tour laa lay waxal ni la koy gagné bu leer naññi sàggante nag buñ ko defee ba français yi dugg ci ba ñu téye résultat yi mun nañ sàcc élection yi ci ne nangam nañu dem deuxième tour Macky Sall ak nangam jaxase bopp Sénégalais yi yóbbu sa waay deuxième tour préparé waat un mois yi de saat noonu ci biir un mois yooyu ci lañuy def lu leen neex loolu ñun duñu ko nangu suñu Ousmane mii ñu àndal
dañ cee teg suñu bakkan te Ousmane bis ñaanu moo ko yàlla bis bu ñu ko éliminé fii dina éliminé ay junne nit parce que ndaw ñi dañuy yaakaar ci moom sëriñ daara yi yaakaar ci moom xale yeeg mag ñi ñëpp fi mu toll nii Ousmane Sonko dong la ñuy teg même Afrique bu ngeen gisee Burkina Faso ak Guinée ñuy génn di def ay live lu musul am di défendre kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko lan moo ko waral programme boo xam ne teg na ko ak développement boo xam ne bëgg na Sénégal développé ko ak Afrique loolu moom moo war africains yi fi mu toll ñu bari ñoo ñu gën a bëgg Ousmane Sonko ñu ko gën a suivre ba ñu ko ba léegi sax Ousmane Sonko di def live li ñuy wax mooy en français na ko njëkkee ngir bëgg a xam li muy wax rek parce que intéressé na leen loolu kon Sonko waxuma la national mais Sonko international la même américains yi sax dañ ko commencé xam espagnol yeeg tout le monde citoyen boo laaj mu ne la xam nañ Ousmane Sonko ndax nan jëf ju ñaaw ji ko waa APR ak Macky Sall di def saa su ne muy dem ba ñii médias yi di ko jàllale ba muy jàll ci Le Monde ak RFI ak ay am doole di ko jàllale kon loolu ak cant la xam ne Ousmane Sonko mii ku jub la di leen sant di leen woo di leen wax ngeen pare 16 mars bii nii na ñëpp ñëw bu kenn des daa ngeen jëf gaay